waaye moo ko waxal boppam ne ko te léegi sëñ Mamor bi wax na ko sëñ Moussa Ka nee na keroog la ma sa feeñal xar baax nee na ko tukki bi dem naa ci ba ñëw lu toll ni dee yu we feeñalu ma ko ci baatin lu ci am coobare yàlla xanaa julli géej gi rek nga xam ne moom la ñaan boromam ngir bañ a faat waxtu boromam ca la ko leeral it ne ko yeesalug njàpp gi nag mooy dama dul jox waxtu yàlla borom bi benn jamono te it waajalu ma ko njàpp waaye dem naa ci géej gi ba dellu siwaat luy waral lum njàpp defuma ko ci kon ci géej gi da ngay fàttaliku ne bis bii tey ci la tàggoo woon fii génn ay këram jóge Ndar ñëw Ndakaaru def fi ñaari fanam yi bis bii nuy màggal tey dañuy màggal jaloorey géej gi waaye bis bii la génne woon di wax ne maa ngi dem wéet lool anduma kenn samay kër rab ma soreek sama njaboot te li ma ko yóbbee mooy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama dox bii kat amul benn sabab lu may masiri kaw nii abduhu xaadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru ba muy dem ñëpp la fi bàyyi tubaab bi attee dogal ne kër gum am nañ ko tas ñu taal Mbàkke Bari interdit gu dëkk Touba mu ne xusuur yi xallat wala ahlu anni tafaaraxat li maddaxi alladi anhul maddihu xasiru kon ku diine ñor ku lislaam ñor boo bëggee sibiliwu am nga loo ko defee mooy ndam lii mbooloo mii lim naan gërëm taxawaay bi lépp yëkkati baatub laa ilaha illallah saxal dëgg yëkkati rasulullahi looloo ko waral kon ku diine kese ñor yàlla ñor la bis bii da nga xam ne adduna bi boo ko wëree ba mu daj xuus géej jàll am na war bato ci géej jàll am na li tax sëñ bi def koo tax ku yàlla jaral nga sànni sab der ci géej cëppeelu kàbbar julli te nee na bi muy sóobu ci géej gi xamuloon ne bu tàbbee ci géej gi du suux bi tànk yi tàmbalee nuur la yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm moo ne ci sa kaw géej gi na tekk mel ni doj mu ne allahu akbar sëñ Moulay Bousso nee na ci géej gii la jullee Cheikh Ibrahima Diop almachar yi andi na ko ci xasida gi mu tàmbalee xarete min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaron xat xaasu kulla yeddi xarete fi sabti fi shahi rabi hoboha bi jay sasin wali jeewal jita lay seradi bi kokki xilta wa jita ba'da luga wa fi safinatil barri xat safarta sa sadatin laxat aqamta bi ndar xinan tasjilu biha daa addalaili min ahli wal sanadi sumar taxarta jihaaran fi safinatiha tanxu ndakaaru bi isnil muminil abid waaye nee na ko keroog bi nga kàbbeere ci géej gi bato bi nga doon tudde yàlla benn xol musu faa tudd yàlla kenn musu faa tudd yàlla ku dul yow waaye kàbbar ca douche ya delluwaat ca gaal ya goole yàlla teerey noonu ya diigal gaal ga moo tax Sénégal am nañ leader am nañ champion am nañ mbër mu kenn mu sàmm yóbbu ko ca nit ñu weex ña yóbbu ko ca nit ñu ñuul ña bi hiinu baaxil biida kula ashiya wa bi duha bi xawlin saadixil maalum yóbbul fa gën a sori ci penku fa gën a sori ci sawu tallalal ku mel ni sëñ Touba musul am Serigne Touba kenn la misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi tab xanu duutu am ginnaaw Serigne Touba kon Serigne Touba nañ def la sëñ Fallu waxoon nañ na ko nikk na ko nankutum na ko katiyiw na ko taraw liis yii jaloore ku sañoon muy sa kok ku sañoon muy sa sëriñ ku sañoon muy sa maam ku sañoon muy sa baay nun Bamba la ñu am sëñ Tuuba la ñu am kenn du daam Mbakke te kenn du daam Mbakke kenn du daam كتبت كل فارغ سنب وشركا وقبل ربي لسي بمتاتركا كلامي ونيتي وفي توجهت إلى من كفاني شقا وتوسكا كفاني حفيظ مال دمتنا ولخادا أهرابا بمصر النصارى كتبت وخدي شكرا ردو خاطبا لو نحبه أنك الكلي زوزادا كا ndax waxi Serigne Touba dee su ko lem bu ñu fii nekk ba déwén nit du doy ndax fii jaloore yi sëñ bi rek lañ fiy wax sëriñ bi nag mooy sëriñ bi dafay am ay moment yoo xam ni dañuy génn sëriñ bi ci ordre normal des choses ndax bokku ci bu ko temps bi mayee dees na ko firi dama ni sëriñ baa ngi may déglu moo ma yóbbante ci sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Fadal di yóbbante ci moom ay cant ak i ngërëm ci li mu bokk ak moom muy liggéeyub sëriñ Touba bi te mu mat li mu doon ci liggéey bi taalibe murid yépp xam nañu loola ca moom mu yebal ko ni mu ñëw
jiite julli gi nga xam ni moom la ñuy màndargale julli gi sëriñ bi jullee woon ci biir géej gi wax ma li mu bokk ak moom ci liggéey bi ni bu ma ñëwee naa ko sant ci kanamu mbooloo kon sëñ bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di sa sëriñ nee na mi ngi lay sant fu cant mën a yem moo ni ma woon nit bu ma ñëwee nañu ànd ci julli gi ñu julli jàng alxuraan jàngi xasida moo ma waxit ni ma nga waxtaan ak taalibe yi bu ci xajee mi ngi may déggit nag ndax lépp Serigne Touba da ko def ba nuppi bëgg ñoo boole ci liggéey ba bëgg ñoo dimbali sagal ñu waaye kenn deful dara Serigne Touba def lépp kenn deful dara kenn manul dara lépp Serigne Touba la Serigne Touba moomu nag jamono du jeex mukk te ñépp xamuñu walla gisuñu lu wér ceng ni yàlla la mu déggoon nit ñi ni léppam dina ko feeñal ci àddina dina feeñ ci àddina te ci Serigne Touba mii lay jaar feeñal gi yàlla di feeñal ni moo ñu bind moo ñu moom moo ñu fi indi moo ñu fiy jële moo ñuy wërsëgale yàlla dina ko feeñal balaa ñépp a dem te ci jëmmi Serigne Touba la koy feeñal li Serigne Touba di wax du sago ci moom du ak wonewu du bëgg ni ñëw leen ordre la yàlla mooy def décret ba pare ni ko jàngal décret bi bind ko ba pare jàng ko na ko nit ñi jàng loo dégg mu wax ko rek ca yàlla la jógee ñëw ci jëmmam ji pour doomu aadama yi kooku luñ ko ëppale lu ñu ëppale Serigne Touba dañ ko jël ci jëmmu nitam gi mu won ñu insaaniye gëm bi ñu mel te Serigne bi nekkul foofu Serigne bi c'est la manifestation de Dieu la plus parfaite sous une forme humaine bokkaale wu ñu de li muy wax yàlla koy wax ni ko wax ko maa la ko defal wala wax ko maa ko def ci sa jëmm defoon na ko ci ñu baax lool ñu tudd ay yonent yu mag ñii di dekkal ay néew ñii di faj ay gumba ñii di def lu ne muy ay mu'jisaat yu rëy loola nag du ñoom yàllaa ko def ci seen jëmm li ngeen gis Serigne Touba def ko it nag yàllaa ko def ci jëmmam moo wàcc ci jëmmam mu def ko moo tax nit ñi xool ko ci nit te Serigne bi nekkul foofu weesu na foofu kooku la ñu àndal du yëfu daanukat du tamit yett sa xel bëgg a wax nekkul foofu Serigne Touba mbiru yàlla la te meneen mbiru yàlla mu mel ni Serigne Touba dootul feeñ xaju fi xajatu fi Serigne bi sax date na ko nit ñee ko xamul rek moo ni feeñ ñeenti téeméeri at ki bind bii tëdd fii ñu jàpp ne jóge na fi feeñ ñeenti téeméeri at loo leen gis ci yiw moom la loo leen gisul ciw naqar moo ko dax yàlla bu ñu fekk ak ginnaaw gi kon kooku mooy Serigne Touba mais cat li mooy dañ ko tudde ni suñu Serigne la Serigne mu nekk une appartenance parce que boo nee sama Serigne rek keneen ni sama Serigne keneen ni sama Serigne ñu defe ñu ñoo yem déedéet dañoo amul weneen tur wuñ ko tuddee am leneen loo xam ne buñ ko tuddee àddina tukki El Hadj nitu yàlla ju mag la woon ba mu demee ba ne anal xaq man maay dëggug yàlla gi dañ ko rey te wax na dëgg
loola la woon yàlla wàcc ci moom mu doon dëgg attribut yi nekk nag ci attribut bi ñu koy attribuer ki ñu bind muy yàlla moom la dugal ci jëmmi Serigne Touba gi muy defe noona amul benn werante kookooy ki ñu àndal mooy Serigne Touba daf ñoo ëpp nag daf ñoo jomb daf fee musula am loolu indi coow li ñu koy xool ci ay aayaat di ko xool ci ay littérature di ko xool ci ay bind waaye sëriñ bi li mu bind sëriñ bi li mu bind li mu wax a ko gën a garaaw dañ faa eggagul du ma fi jóg tànk yàllaa ngi fi maa ngi fi bu fi yàlla nekkatuma fi xam nga lu tax yàlla moo jël nekkam gi dugal ko ci Serigne Touba ba yowmal xiyaam Serigne Touba dafiy ne ana suñu maam yi fi newoon ak moom ana suñuy baay ba ñuy dem nii lañ ko bàyyi woon lii te day gën a jëm kanam lii ñëw kenn xamul lu mu doon dafa am loo xam ni boo ko xamul rombal te dem boo ko xamul rombal te dem boo gëmee gëm nga boo gëmul rombal te dem yàlla moo ni kenn du ko xam waaye lu bari nag dinañ ko xamee yàlla ci Serigne Touba ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp tey xam ni nañu gën di sant yàlla ci lii nga xam ni yàlla baaxe na ko muy suñu tawféex muy boole gi ñu yàlla boole ak Serigne Touba Serigne bi lii yombul de gaa yi lii yombul suñu tawféex la suñu wërsëg la mooy ñu ñuy tudd di tudd Serigne Touba te kenn ki rek la woon waaye looloo neex nag Serigne bi moo ñu ci boole ñun li ñuy ñàkk solo ñëpp Serigne bi ñun rek la am waaye ñun it moom la ñu am